Talla iPhone Bustaan Peresol Café Touba Bagdad ñoo leen di may seen émission Weekend Actu. Bustaan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Bustaan TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki talibé ñu leen ziar bu baax a baax tey Bustaan Sa Kanam TV mu amati mbégte dalal suñu kilifa suñu dóorit Serigne Khadim Mbacké ñu gën koo xam Serigne Khadim Kamal Mbacké tey ñu teew fi nga xam te ne mooy diwaanu Kamal balaa maa ñëw fàttaloo ñi nga xam te ne dañoo bëgg wàllu publicité képp ku ñu def suñu 77 752 49 38 dinañ jàppale yow si prix bu yom soobee yàlla incha allah rabbi kon bu ko defee ñu bàyyi Serigne Khadim Mbacké mu nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. bismillahi rahmaani rahim salli ala saalihi wal muslihu asaadiqu asiddiqu salaatan tuslihu noo ngi nuyu mbokki réew mi ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew te di leen siyaara te di ñaanal sunu kilifa gu baax gu tedd gu màgg gu sell cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu cheikh Mouhamadul Basir mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xalifa général di murit saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér di ko ñaanale mboole seen ñi toogaayu diine yépp ci réew mi yàlla sàmm leen te taxawu leen ba nu yeggale seeni naal ak seeni naali maam ci barkeb Serigne Touba jërëjëf. macha allah suñu Xaadim tey ñu am mbégte di kontaan si dara bi nga xam ne dalal nga ñu ko fii nga xam ne mooy diwaanu Kamal. balaa moo ñëw ñi xam te ne maanaam Mbàkke fekk na ci xaw a naxa sax ndax am na sa benn mag bu bàyyi ko fi nga xam ne Touba dafa nga jógee nii te ñëw teew ci dalal nga ñëw ñu ngi kontaan bu baax a baax si loolu ndax gis nañ kilifa yu bëri dañuy xat-xat ba nga xam te ne ñu am temps pour dalal nit du yomb te tey bàyyi nga sa temps bi yëpp dalal nga ñu tey jii ñu ngi kontaan loolu bu baax a baax si am mbégte macha allah ki nga xam te ne mooy sa mag boobu wàññeeku ñu ñaan yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana tay foo suuf si comme te jigal ko darajee Seydina Muhammad bu ko defee bëggoon nañu xam Mbàkke xam naa wax sa bopp moom du yomb xam naa bëgg naa nga may ñu si tuuti rek soobee yàlla mooy maanaam ka mooy Serigne Khadim Kamal Mbacké. Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Soubayrou Mbacké Serigne Soubayrou Mbacké maam Thierno Birahim borom daaru macha allah maam Thierno Mamour Anta Sali kon sëñ Xaadim doomi sëñ Soubayrou la sëñ Soubayrou maam Thierno sëñ Xaadim Mbàkke moomu nag li muy bokk ci loolu càlle gu gàtt googu nga xam ne boo ne baayam ne maamam muy maam Thierno Birahim li ko gënal moom Xaadim mooy ab taalibi dëgg la doon taalibi sëñ Touba bu koy liggéeyal liggéey bu dëggu boo xam ne séeréelu ma ko nit du ma ko séeréel malaayika du ma ko séeréel jinne saa bopp laa koy séeréel dëgg la nit jërul séeréel dara ndax loo koy séeréel ngis sal lay doon dëgg la waaye na nga séeréel sa bopp sa diggante ak sa borom ndax yàlla la gën a jege sa bopp macha allah kon nag Xaadim Mbàkke taalib Serigne Touba la boo xam ne ak dundam gépp da koy jël jox ko Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom rek moo ñu fi bàyyi te moo ñu fi taxa itam toog kon sëñ Xaadim moomu sëñ Soubayrou maam Thierno Birahim bu dee ci xam-xamu waaxeer bi mi ngi noonu bu dee ci jaaruwaay jàng yeeg yow wër beeg jàng bi loolu tamit bu dee bëgg nga ko itam mën nañ la ko leeral bu ko defee itam amul solo dëgg la ma ñu tuuti rek Mbàkke waaw sëñ Xaadim mi ngi jàngee Daarul Muxti dale fa am njàng ba mu fa dalee am njàng ba àgg ci walaatu jàddilu alul kitab daal di fay jógee dem kër Mor Abdullahi Sey mi ngi ci njàmbur moom la ñuy woowee nibraasu njàmbur wala jàngal Alxuraan ba mokkal ko ba jógee fa nag daal di jàll kokki it fa laa am naa fa at ba ñaari at yoo xam ne la ma fa yóbbu woon ngir mokkali gën a mokkali Alxuraan dëgg la ba ma fa jógee itam dem naa kër sëñ Abdourahman Mbàkke mu sëñ Abdul Xudus yal na yàlla dolli ay leeram foofee laa doon jànge xam-xam ci moom am naa fa ay at yoo xam ne foofee laa nekkoon ci moom ba jógee fa dem Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada foofee laa jeexale am njàng
li ci des nag ma nekk ci gëstu bi ak téere yi ak di wër jaari sëriñ bi ak dunduk sëriñ bi ak dundu yoonu murit nan la ya sëriñ bi defaree ba àgg fii mu toll loolu itam ñu jàng ko ngir bëgg a xam nan la ñuy tarbiya ak la ñuy defaree nit ñi nga xam dañuy di ñëw ci yow ngir ñu mën leen a teg ci yoon boobu nga xam ne moom la mag ñi daan teg ñu àndoon ak ñoom loolu daal mooy sëñ Xaadim ci résumé ndax waaye des na lu bëree bëree dëgg la kay xam naa wax sa bopp du yombul moo tax déjà ñu ko am contentement ba rafet kàddu yi macha allah kon bu ko defee Mbacke bëggoon nañ ñëw si li nga xam te ne maanaam dañoo dëmbal loo xam te ne ñëpp xam nañ ko at bu nekk ni ñu koy def muy ngóobu Xelcom at bu jot Serigne Cheikh moom nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Mbacke da koy woote gannaaw moom moo fi nekkal Serigne mooy taawu Serigne Saliou Mbacke at bu jot da koy woote muy ngóobu Xelcom Mbacke bëggoon naa nga ñëwoon si tuuti la moo waral ngóobu Xelcom la moo waral woote bi ak la moo indi Xelcom ak kan mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. kan mooy Serigne Saliou rek nga may laaj. kan mooy Serigne Saliou Mbacke. waaw Serigne Saliou mooy Xelcom Serigne Saliou mooy Xelcom. dëgg la ndax Xelcom bu amee Serigne Saliou a tax. Serigne Cheikh ci ginnaaw Serigne Saliou. la Xelcom la ñuy tudd Serigne Cheikh waaye Xelcom moom cosaanam. mooy Serigne Saliou. dëgg la Mbacke. Serigne Saliou Mbacke nag moo sanc Xelcom. sanc ko muy ay daara. dëgg la mu defar ko yóbbu fa ay ndaw. ngir ñuy jàng alxuraan ak di jàng xam-xam. mu wutit ñu leen di jàngal alxuraan yéen jàngal xam-xam ñu boole ko di tarbiyu di liggéey. liggéey boobu ñuy liggéey ci tool yi li muy rëy daara yooyu mu di fukki daara ak juróom muy 15. benn daara boo xam ne dañuy liggéey ba noppi sëriñ bi jël la ñuy liggéey def ko ci poosam di ko dund ak njabootam amul dëgg la sëriñ bi luñ mosaan a jëlee Xelcom lu mu bëri ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi la ko sëriñ Saliou Mbacke defaat macha allah lu mu bëri itam dongo yooyu nekkoon fa daan liggéey di jaamu yàlla ak di jàng alxuraan ak di jàngale ak di jàng xam-xam ak ñu koy jàngale ñooñu la daan jël loola di leen ko defalaat muy ab dund bu jógee ci moom di dem ci ñoom macha allah xel ak koom xel ak koom boobu nga xam ne Serigne Saliou moo ko sos xel mi mooy xelum jaam bi nan lañ koy setale ba man di xalaat boroomam. dëgg la koom mooy xel mu set moomu bu amee ba noppi koom gi ci juddoo mooy jaamu yàlla bu yàllay nangu kooku mooy koom du li ñuy jëlee ca tool ya. dëgg la muy dugub wala muy gerte loolu du koom gi mooy xel mu set miy jaamu suñ borom xel moomu la muy jaamu yàlla da koy nangu ndax xel bu setee saytaane daw. dëgg la ndax xel ci la saytaane toog xol ci la yàlla ne boo dàqee saytaane ci xel ma set muy xalam boroomam bu jaamu boroomam yàlla nangu ndax xel moomu du xalaat mukki daray àdduna lépp lu ma xalaat yàllaay tax. dëgg la xel moomu nag moom la ñuy woowee xel moomu mooy xel ba noppi am koom bi ci biir xel mi lay ne mooy li yàllay nangu ci jëf jooju ngay jëf. dëgg la muy jóge ci xel mu sell moomu sunu borom jëf jooju nga ci jëf lu mu tuut da koy nangu ful ko. loolu mooy koom bi nga xam ne kenn du ko miraas ci àdduna. koom boobu dañ ko yóbbaale ba àjjana. dëgg la ndax koom googu mooy tax nit ki dugg àjjana waaye du koom bi nga xam ne mooy dugub wala muy gerte wala muy ay sëb loolu du koom bi ndax koom boobu dañ koy lekk mu jeex waaye koom bi nga xam ne dañ koy jël téye ko malaaka yi di ko garder ba yawmal xiyaam jëf jooju nga jëfoon muy koom googu mu mën laa dugal ca biir àjjana jooju nga xam ne fa ngay fekkaat ka nga doon liggéeyal muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke loolu mooy xel mu sel mi la koom gi mooy liy juddoo ci xel moomu nga jëf ko nag jëf jooju nangu ko jëf jooju mooy dugal àjjana loolu mooy Xelcom. macha allah macha allah Mbacke kon indi nga jox turu Xelcom bi gars yi dañ ko doon déggee noonu rek mais mbut bi ci biir ak secret bi ci biir ñu bëri xamuñu ko te tey leer nga ñu ko fii loo xam mën nga sax xaw ma ko woon maanaam boo duggee déggee turu Xelcom bi am na mbut bu rëy bu nekk ci biir bu nëbbutu ñu bëri xamuñu ko macha allah Mbacke ñu lay sant bu baax a baax bi ñu ko leeralee macha allah bu ko defee nag Mbacke kon Xelcom gi moom le 24 la la ngay soññee mbokki taalibe ñi waajal ko ak def seen pëstef rek mu wér yaa Serigne Cheikh moom Serigne Saliou waaw maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moom rek mooy aji dañ kumpa ji nga xam ne
umpaliwu dara li may wax moom moo ko gën a xam sëñ Cheikh moom Serigne Saliou royukaay la ci bépp doomi soxna dëgg la Serigne Cheikh ku noppal Serigne Touba la ci jëmmam Serigne Cheikh tasaaroo bu ma ko waxee mooy nit koo xam ne bi mu fi gënee àdduna ba nii mu toll nii yàlla na ko fi yàlla gën a baax amiin Allah deful lu Serigne Touba di sikk deful lu ku mu bokkal Serigne Touba lu muy sikk dëgg la Mbàkke jëful lu ku bokk ak Serigne ku bokk ci Serigne Touba lu muy sikk dëgg la Serigne Cheikh ni Serigne Touba doon doxee mag ña doon ko doxee noonu la Serigne Cheikh di doxee macha Allah dafay fekk liggéeyub Serigne Saliou Serigne Cheikh yëkkatiwaat ko ba àggale ko foo xam ne ba ko Serigne Saliou bàyyi woon fu ko raw la ko Serigne Cheikh yóbbu loolu nag la ñuy doyee doom ju baax wala du saalih boo ko déggee mooy doom ju baax mooy doom joo xam ne bu ñëwee bu la fekkoon ci benn nga def ko mu ñëw yokk ko ba loola dañ naan kat jooyuñu sa baay ba dañuy jooy manqué gi manqué ci place bi ngir gisutuñ ko waaye jooyuñu ko ndax lu mu daan def yaa ngi koy def ba dolli ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou foofu la teg tànkam dëgg la Mbàkke yër mën a jëwoon Serigne Saliou Mbàkke loolee mi ngi ci Serigne Cheikhoum Serigne Saliou nangoo liggéey gi mi ngi ci Cheikhoum Serigne Saliou dal gi mi ngi ci Serigne Cheikhoum Serigne Saliou mën a fonk ndaw ñi di leen bàyyi xel guddi ak bëccëg mi ngi ci Serigne Cheikhoum Serigne Saliou jàpp gi mu jàpp njàmburam ci lépp lu lislaam nekkul mi ngi ci Serigne Cheikh sax bàyyam dana woon lu dul lislaam aw ma cig defar te aw ma cig yàq Serigne Cheikh lu dul lislaam Serigne Cheikh amu cig defar te amu cig yàq dëgg la jumaa yi Serigne Touba yi jumaa yi mu defar ci réew mi dëgg la foofi dem jumaa jëm fa def jumaa yi milliard lay def ci ay gox yoo xam ne bu du woon ak moom jumaa jooju kenn du ko fa mën a taxawal Serigne Cheikh def ko ba noppi na pat duñ ko yóbbu ci télé duñ ko yóbbu ci rajo duñ ko wane da koy jëf te yàlla rek tax dëgg la kooku mooy Serigne Cheikh dëgg la kooku nag bu wootee Xelkom mi ngi mel ne Serigne Saliou Mbacke moo ko woote kooku bu wootee Xelkom mi ngi mel ne Serigne Touba moo ko woote macha allah képp koo xam ne dem nga Xelkom Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mii wax ne ñëw leen ngeen liggéeyal Serigne Touba ci tool yooyu di Xelkom képp ku fa dem na nga xam ne ba fa Serigne Saliou Mbacke nekk di digle ku fa dem ci ayu Serigne Cheikh gii ci xalifaam gii mu wooteel Serigne Saliou ci Xelkom jooju ku fa dem dana mel ne dem nga jamonoy Serigne Saliou bu ne guru Serigne Saliou Mbacke rawoon dëgg la dabu ko ci Serigne Cheikh wallaahi xasim ndaw lu Serigne Saliou Mbacke raw dabul ci Serigne Cheikh Serigne Saliou dëgg la dugg fi ba léegi de loolee nag may wax bépp ndaw boo xam ne bëgg naa am tawféexi àdduna am tawféexi àllaaxira na teg tànkam Xelkom su fa tegee tànkam bàkkaar bu mu mën a def saa borom mën na ko ci jéggal bàkkaar boo xam ne mënoon ngaa toog ci der naan astaghfirullah téeméeri at wala juróom fukki at te yàlla du la ko jéggal nga teg sa tànk Xelkom barkeb Xelkom ak barkeb Serigne Saliou ak barkeb Serigne Cheikh dimbal la boo tegee sa tànk Xelkom saa borom faral la bàkkaar yooyu ok jërëjëf macha allah kon képp koo xam ne ndaw nga te bëgg am ndimbal te bëgg am njéggalu yàlla te bëgg am tawféexu yàlla na nga jël sa tànk bii nga teg ko Xelkom ndax Xelkom lu Serigne Saliou Mbacke ñaan suñu borom la ba suñu borom may ko muy suuf soo xam ne suufu njéggalaa kon la Serigne Saliou daan wax naan suufus Xelkom képp koo xam ne bëgg nga saa borom jéggal la na nga fay teg say tànk te lépp lu fa waay taxaw di ko fa wax man Saliou maa ngi lay dégg dëgg la kon nag Xelkom boobee Serigne Saliou daan woote mooy Xelkom yi Serigne Cheikh ji képp koo xam ne daal yaa ngi dégg sama wax na nga xam ne Xelkom na nga xam ne bokk na ci bërëb yi nga xam ne yàlla dafay nangu ak njéggal kon ndaw ñi nanu xam ne adduna jeex na ba noppi wallaahi te adduna wéy na ba noppi dëgg la te adduna itam sunu borom def na ci ay mbóot yoo xam ne li muy tëkku adduna di ko tëkku moom adduna nga yàlla dafa wax ne ma ko bind ba noppi dama ko bind ba noppi wàcc ko tëkku ko lim koy tëkku moom adduna wàcce na fi ay jaam ñoo xam ne ay jaam ñu mu ber la
jaam ñoo xam ne seen lépp yàlla la génn ko képp ku takkook ñoom ñu maral la ak yàlla Serigne Saliou Mbacké da caa bokk. dëgg la. day koo xam ne saa borom da koo wàcce muy jëmmi yërmande moom Serigne Saliou. wallaahi. yërmande yàlla ci kaw suuf mooy Serigne Saliou. wallaahi xasim. yërmande yàlla joo xam ne ku munta am ku nëmmuta am ngërëmal yàlla doo jege Serigne Saliou wala doo ko xam. wallaahi xasim. ndaw lu bëgg am ndimbal te sag mag Serigne bi teel la ko. joxal sag ndaw Serigne Saliou. dëgg la. billaahi. kon loolu daal laa doon wax ne Xelcom ndaw ñëpp ku ci nekk saw ñaq war nga ko faa wetti. nit ñëw na siyaare Serigne Saliou Mbacké xaalis bu bari xaalis ba toll ci loo xam ne may bañ a wax ndax xaw ma limba. dëgg la. waaye ba mu ko téyee Serigne Saliou ne tuuti nga dam ngontum Xelcom. macha allah xoolal loolu la. ngontum Xelcom te waaja lam joxe day lam joxe bari na de mu ne ko tuuti nga dam ngontum Xelcom kon xëyum Xelcom àggu ci. billaahi. kon ki dem teg tànkam Xelcom ngir liggéeyal Serigne Touba. jublu ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom la sunu borom def muy yërmande yàlla ci kaw suuf nga xam ne Serigne Touba moo wax ne Saliou mii moo may àggaleel. nga xam ne Serigne Saliou dafa ñëw ne jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga defoon ca mag ña. macha allah. kon ndaw lu am xel te am xol war ngaa jox sa bopp Serigne Saliou. wallaahi dëgg la. war koo liggéeyal. moo xam am nga Serigne. wala amob Serigne Saliou nga jébbalu ci moom ak nga ñàkk a jébbalu ci moom liggéeyal ko daa war dëgg la. ndax day sansu ndaw ñi. dëgg la. day ndimbalu ndaw ñi day koo xam ne ndaw ñi moom Serigne Touba ndaw ñi Serigne Saliou la leen booleel. billaahi wallaahi. ak foo mën a ndawee Serigne Saliou la Serigne Touba booleel. macha allah. nga xam ne boo bëggee ndimbal faaw nga liggéeyal Serigne Saliou. billaahi dëgg la Mbacké. kon nag Xelcom maa ngi ci woo ñëpp la 24 boobu daal. waaw mboolem ndaw ñi nañu dem Xelcom te liggéeyal fa Serigne Saliou te jiima am ngërëmal Serigne Saliou loolu daal laa ci soññee. moom rek am solo. macha allah kontaan nañ trop Mbacké jërëjëf waay kàddu yi am solo la wax ndax boo xoolee Serigne Saliou Mbacké daana wax naa ngontum Xelcom. waaw ngontum Xelcom rek moo gën adduna ak li ci biiram. kon waxtu baa ñaa xam te ne ña fa nekk sax fa di ko liggéeyal. ndax boo xoolee ñun bañ fa nekkee rek ci daara ja man boo xoolee man sama waajur doom yëpp daanaka Xelcom lañu yoroon jur taw beeg ba ci ñoom ñëpp Xelcom lañu yoroon. boo xoolee ñoom bañ fa nekkee ñoom Seexuna Jóob ñoom ñëpp samay mag lañ bu ñu nekkee Xelcom boo defee ato yi gan yi bu ñu daan ñëw ndongo yi daan génn si biti daan ñëwee gan ñi naan ato bu rafet na Serigne Saliou dégg baat boobu génn boo ndongo yëpp daan leen sa leexu de nit a ngi ñeeku mu raw wallaahi xasim mais sa leexu de nit a ngi ñeeku mu raw daal di woo ndongo yi waxtaan ak ñoom daane am na loo xam te ne Serigne Touba dañ na leen ko yéen ndongo yi ku ma ko ci waxoon tey jii su ma nee jëlee sat la ji même ci ndox da ngay bañ gi da ngay tiitarool loolu da ngay rëylu kon loolu boo xoolee loolu rek koo dégg loolu nga xam ne liggéey Serigne Saliou wala liggéey Serigne Touba rek lu am solo la woote maa nga ñaqal ko Xelcom gee nag sëñ bi woote na la 24 nag chaque at bu jot mbooloo bu bëri mbooloo bu takku kenn ku nekk di jógee ci adduna bi dafa ñëw pour liggéey si comme ñi fay ñëw di fa ñëwaat comme xam nañ njariñ li nekk Xelcom kon sëñ bi joxe na ne appel bu am solo boo xam te ne képp ko xam te ne dégg nga woote bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké bi da nga daan teew fi nga xam te ne mooy Xelcom bu defee Mbacké ñëwaat si li nga xam te ne mooy wàllum ndaw ñi gis nañ mbokk taalibe yi léegi ndaw ñi léegi am na si ñoo xam ne dañoo xaw a tëri bi ba ci mag ñi sax ba ndaw ñi ñoom la ñuy topp dama ñu toll ni rëb na jaxasoo na doy waar loo xam te ne chaque jour ñu koy gis fii xam ne moom ci àdduna bi bëggoon nañ nga ñëw soññati ndaw ñi maanaam ban soññate ngay def si tout tànk yooyu noonu. waaw ndaw ñi day jëwriñ maa ngi leen di soññati rek. dëgg la ndax ku dimbale say ndaw. dimbale sam réew. wallaahi xasim ku seetaan say ndaw. toroxal sam réew. te ndaw ñi sonn nañ. waaye su ñoo sonal seen bopp. ndaw day am kilifa. dëgg la tey roy kilifaam. te ndaw ñu bëree bëri ñoo ngi fi. waaye ñu ci bëree bëri di ay murit. waaye xamuñu sax liñ am muy murit lan la. murit dañ ko jàppe folklore boo xam ne dañuy yaakaar ne murit ak col la wala tëb di dal la wala fecc la wala màggal jot nga dem Tuuba màggal jeex nga ñibbisi
boo demee Touba nuroog waa Touba boo ñëwee fii nuroog ñooña dëgg la di soppiku saa su ne te ndaw Serigne Touba wax nañu wala tu jaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa xaqalan abadan xayral muraad yéen ndaw ñi de leen toog ak ku am xel te xel ma màcc jëm ci diine mu leen di dolli xelam moomu ngir man cee ngoy ba am diine Serigne Touba wóotiwul dara lu dul lislaam ñëwut di sos leneen ci yoon wi lu bokkut ak li yonent bi woote woon amul leneen lu mu fi def lu dul daa ñëw nee na am mu jaddid la lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu damaa ñëw ngir yeesal rek kon ndaw ñi nañu ami sëriñ bi ñuy amit ñu tànn ko ndax ab sëriñ dañ koy tànn kat ni ngay demee ca marché ba gis loo bëgg tànn ko ba xam ne lii bëgg nga ko nga jël ko fay sa xaalis noonu ngay tànni ab sëriñ waaye doo tëb rek dal ci sëriñ de ngir lan sëñ bee moom étage bi sëñ bee moom kër gi sëñ bee moom oto bi sëñ bi day dem fii sëñ bi daa sol yére bi daa rafet daa nangam yooyu amul njariñ dëgg la dem leen seeti ab sëriñ matub sëriñ ngeen jox ko seen bopp te di ko roy dëgg la Mbàkke di ko roy ci lan ci jaamu yàlla la muy def ngeen koy def ab sëriñ du koo xam ne day yàlla nga di jaam déedéet ab sëriñ moom ci boppam day jaamu yàlla ngay jaamu yàlla ngeen war a ànd jaamu ji yàlla ci njub gim lay woo nga ko ci wuy si bu la woowee ci lu ak njub nga ne ko fa ñukk seeti ko ànd ku njub nga dem ànd ak moom bul ci rus de ndax adduna day jeex te àllaaxira day ñëw te bëri na nga ànd ko sëriñ nekku ci njub ngay koy jiima wutal aw lay moo xam sëriñ buy naan la moo xam sëriñ buy tux la moo xam sëriñ buy wuti jigéen la moo xam sëriñ bu mën a doon la bu fekkee danga ko ci wutal ay lay du lay ab sëriñ day jub wala mu bàyyi nit ñi ñu dem seeti ku jub dëgg la boo ànd ak ab sëriñ nag te jubut nga ànd ak moom ci jubadiigam googu nga xam ko ba noppi toog fa bu ëllëgi yaag ñoom ñaar la ñuy boole duma yàlla xamut ab sëriñ xamutub taalibi ak njub la xam ku ca nekk yàlla jox la lam lay jox ëllëg yowmal xiyaam ku ca nekkuti bu ëllëgee mu bool laa ka nga àndal duma leen macha allah sëriñ bi wax na lu leer bàyyi fi jëf lu leer bàyyi fi dara lëndëmut téere yaa ngi fi mag ñi àndoon ak moom biñ fi jógee yàggul am na ñoo xam ne biñ àndeek mag ñooña ñoo ngi fi ba tey Serigne Saliou Mbacke bi mu fi jógee yàggul am na ñoo xam ne fekk na jamono Serigne Saliou na Serigne Saliou melo noonu la Serigne Touba bëgg ku ni mel Serigne Saliou ni doomam mel Serigne Touba ni doomam meloon la bëggoon ay taalibe mel ni doomi Serigne Saliou Mbacke mel noonu la bëgg ay taalibe mel ni nit du jël ab taalibeem yàq ko ba mu yàqu jël ab doomam defar sëriñ bu ko ci def la ngay def tegoo ko fenn kon ab sëriñ day defar goo xam ne képp ko ànd ak moom du xool ne sama doom nga wala sama taalibe ndax doomi xol yi mooy taalibe yi te doomi xol yooyu kat mooy tax loo wootu ñu ñëw te looy def loo ñu def loo ko waaye doomi ngeeño yi nga xam ne léeg-léeg sax nga am ci ñoo xam ne ni duñ la déggal duñ la bàyyi xel kon nag ñay dëgg-dëgg doom mooy taalibe yi nañ defar taalibe yi te taalibe yi xam ki ñuy topp ndax bëri na ci taalibe yoo xam ne ñoom seen bopp ñoo xamul fu ñu war a jëm de waaw ñooy topp ab sëriñ xamuñu luñ ko toppee nag dëgg la waaw dañuy topp sëriñ nii rek naan sëñ bi waaye xamuñu sax lu tax ñuy jébbalu ak njébbalu dug njaam ak njébbalu dangaa ñëw ngir sëriñ bi raxas la ba nga set maral la ak sa borom àggal la ci sa borom teg la ci yoonu nga am ngërëmal yàlla teg la ci siraata mustaqim macha allah kon loolu laay wax ci gone yi nga xam ne amuñuy sëriñ nañuy tànni sëriñ te ku ci amul sëriñ te matul la mat bàyyi ko fa seetib sëriñ la ci des nag mooy ndaw ñi nangoo liggéey dëgg la nan nangoo liggéey te bañ a xeeb ab liggéey wallahi dëgg la ndaw ñu bëri dañoo xeeb liggéey loolu am xeeb ko di xool koo xam ne xamoo nam amee sa àdduna bépp nga teg ko ci kooka ba far ngay sàcc wala ngay njublan wala ngay dóor wala ngay fen wala ngay def loo wut a def te loolu lépp la ko teg mooy xool koo xam ne wóor na la ne xamoo nu mu amee yow la nga am saa borom ma ngi la koy jox la nga tollool yaa ngi koy am demal nga liggéey te góorgóorlu te loo am mu doy la dëgg la ndaw day fexee liggéey gis nga boo liggéeyee yaa gën a riche ñëpp boo amoon bis bu set 1000 francs sax 1000 francs yu da nga caa war a da nga ciy sincère maanaam 1000 francs yooyu dafa war a doon loo xam dafa war a doon bonheur ci yow dafa war a doon mbégte ci yow ndax 1000 francs yi yaa ko ñàkk bañ jox la ko moo gën million buñ la jox te liggéeyoo ko nanu góorgóorlu nangoo liggéey
te lu nuy am nañu doy te lu amul nañ ko muñ te jàpp yàlla miy maye ndax yàlla du fi jóg te ku muy jox xoolul kii ak kële ku mu war a jox dana la jox te yàlla xoolul amul nit ku muy bàyyi xel amul kenn koo xam ne yàlla da nga koo tiital wala da nga ko mën a rëfloo wala da nga ko mën a dawloo déedéet saa borom mooy suñu borom wallahi koo koy yàlla képp koo xam ne ab jaam nga gëmal yàlla te jox yàlla sa bopp te bàyyi yàlla ak sa bopp tey xëy di sabab loo am mu doy la loolu laa bëgg ndaw ñi def ko dëgg la Mbacke teñ moytu yoonu gaal yi teñ moytu yoonu gaal yi moytu yoonu ndox yi am jëru dugg ci gaal wallahi am jëru dugg ci ndox dëgg la Mbacke am jëru jaay sa ngor am jëru wax lu doo am mu doy la te nga xam ne ngor moo gën a riis milliard dëgg la loolu laa bëgg a wax ndaw ñi nanu góorgóorlu te ami kilifa te ku ci am waajur nga fonk ko teñ gën a fonkaat waajur yi joxaat leen ngorma joxaat leen cër te du leen di dimbali ku ci am ndey nga koy dimbali te xam ne waajur wu jigéen kenn mënu ko remplacer keneen loo ci am ci lu mën a doon jëlal jox sa yaay wallahi dëgg la fonkal sa yaay jox ko cër warmaal ko bu waxee nga def su la teree nga bàyyi yërëm ko di gis awraam dëgg la tax nga mu yuuxu ba hôpital bi yépp dagg ñëw dëgg la te sa ñëw àdduna rek a waral loolu wallahi xasim nga ñëw àdduna di ko teg naqar ak di ko teg loo xam ne lu metti la doom ju ko ci def sawara dong mooy sa kër wallahi xasim dëgg la Mbacke ndaw ñi nañ gën a fonkaat seen waajur yi nañu fonk seen waajur yi xam ne ñaan gi gën ci doom mooy ngay teral sa waajur dëgg la càngaay yi ñuy sangoo ak di takkak di suuroog lu ne ñu dugg ca wallahi dañuy sonal seen bopp rek li gën a gaaw ci doom mooy muy seral xol bu waajuram te ngeen moytu tàngal seen xoli waajur yi loolu boo leen ko defee mooy seen tawféexi àdduna mooy seen tawféexi àllaaxira ku ko ci deful nag na nga xam ne si àdduna dana naqari bu neexee itam ci naqar la jëm te boo duggee bàmmeel dana naqari te dootul jeex mukk na ngeen ko xamee noonu loolu daal maa ngi leen koy digal yéen ndaw ñi ndey yi ca la barke ba ne ndey yi ci la tawféex ya nekk ci la lépp nekk ku fonk sa waajur yàlla fonk la ku ko fonkut noo mën a mel yàlla lijjantiwu la bàyyiwu la xel ndax kat ku toroxal sa yaay rek torox àdduna torox àllaaxira lii daal laa bëggoon ñu xam ko ci ndaw ñi macha allah Mbacke kon kàddu yi am na solo trop macha allah kon bu ko defee ndaw ñi nag dina takkaayu rek te gën a fonk seen waajur yi te xam ne ñun amuñu dara lu suñu waajur macha allah lu am solo Mbacke jërëjëf bu defee tam Mbacke ñuy xam ñuy yëgal ñuy gis fan yaa ngi wajal lu am solo muy cant gi xam te yaa ngi koy def chaque année muy le 14 ba le 13 décembre. waaw 13 14 décembre. waaw 13 14 décembre mu cant gu am solo. at bu nañ nga koy def. waaw Mbacke ban annonce ngay joxe ñi nga xam te ne ñooy seetaan ci wayal cant gi. waaw 13 14 décembre day jëwlin. dëgg la Serigne Saliou Mbacke laa koy defal. macha allah sant Serigne Saliou la. delloo njukkal maam Thierno lan moo war a may sant Serigne Saliou. dëgg la question la. Serigne Saliou Mbacke moo ma jox liggéey bi ci dundam moom sosal daayira bi jox ma ko moo sos daayira bi teg ko ci sama loxo jox ma ko yàlla dimbal na ma itam bokkuma ci ñi nga xam dañuy dem ba Serigne bi nelaw dem àjjana ñu nekk ci ginnaaw Serigne bi di sos ak di wax loo xam lu dëgg. dëgg la lii may wax nii ñi ma ko àndaloon ñoo ngi ci daayira ba tey di dund te deewagul lii may wax danañ ci jot. yàllaa dogal Serigne Saliou sosal ma daayira jox ma ko ci biir Serigne Saliou moomu ak nekkam laa ànd ak daayira bi yóbbul ko booba maa ngi jàng pareeguma dëgg la yóbbulaat ko ñaari yoon muy doog a dem barzak léegi nag ki la xàllal aw yoon jox la ab tool ci kër Serigne Touba sant ko war na wallahi xasim moo tax may sant Serigne Saliou jërëjëf Mbacke chaque année ma def sant Serigne Saliou delloo njukkal maam Thierno Ibra Fati dëgg la ndax maam Thierno moo ma tax a bokk ci Serigne Touba Serigne Saliou it moo ma tax di liggéeyal Serigne Touba dëgg la Mbacke looloo waral ma koy sant le 13 ak le 14 décembre dëgg la waaye cant googu du cant nii rek ndax cant yomb na ay léeg-léeg cant Ndakaaru bari na lu loo xam ne dañ ko fiy def waaye cant gi dama ci sant Serigne Saliou ci wa ama bi nihmati rabbika fa hadis dëgg la sant ko ci cant goo xam ne
ataawunu alal birri wa taqwa. macha allah. birri googu mooy baax googu mooy fexe ba damay chaque année damay jël téeméeri nit ci ay xale dugal leen néegu góor. dëgg la. ñoo xam ne duñ fay dara maay jënd lépp maay def lépp. macha allah. faj leen ba nu wér. dañ ci def consultation gratuite boo xam ne ku ñëw dañuy xool sa jàngoro yaram bu ëppee doole dañ lay jël en charge hôpital bu mën a doon di la faj ba nga wér. cant gi dañuy def consultation boo xam ne danañ defar tamit don yoo xam ne dañuy maye ay puus-puus ci ñi nga xam ne seen tànk matewu ko. dëgg la. ak seeni ay beeke. handicapé yi wax nga dëgg Mbàkke. loolu laay def ba noppi doog a rey ay nag doog a bernde jaam ñi waxtaane sëriñ bi ak waxtaane mbaaxu sëriñ bi ak delloo nit ñi ci seen boroom mi nga xam ne moo leen bind bàyyi leen fi. macha allah dëgg la Mbàkke. nii laay sante. macha allah fa ma tàmbalee woon nag ak fi ma agsi xam naa ne kenn du sëriñ Saalihu Mbàkke. wallaahi xasim billaahi. fa ma tàmbalee man ak fi ma yegg si tey xam naa ne man kenn du sëriñ Saalihu. wallaahi kenn du xam naa ne itam sëriñ bi mën na itam. sëriñ bi itam képp ku ko laal mu wan la laal nga ma. wallaahi xasim. xam naa ne itam képp ku ko jub mu téye la. billaahi sëriñ bi bokkut ak ñii. nit ñee fi ne di tegi xel ak di teg yu kenn xamul ak di mel luy xatal sëriñ bi. waaye sëriñ bi moom daa doon géej goo xam ne ñépp ko bokk. dëgg la. waaw amul ku dëkk Xelkom amul ku dëkk Touba amul ku dëkk feek sëriñ bi. ñépp ko bokk. ku bëgg rek mu jox la. wallaahi xasim. kon nag maa ngi sant Serigne Saliou. macha allah Mbàkke. noonu daal la ñuy sant ñoo ngi waaj nag 13 14 décembre incha allah di leen invité. macha allah yéen Al Bustaan TV. sa kanam TV ca kanam TV bustaan ca kanam TV. waaw nga xam ne bustaanu aarifin gële. nga xam ne bustaan mooy firi tool. al aarifin mooy toolu way xam ni yàlla. dëgg la. nga xam ne loolu sëñ Cheikh da ngay xam ne kooku am na fu mu diir am na lu mu gis. wallaahi xasim. waaw du làmbatu day daj. kon nag yéen maa ngi leen ci invité. macha di allah ñaan saa borom ñu dem Xelkom ak jàmm te ñëw ak jàmm te fekkaat ñu fekk jàmm. allahumma amin. ok macha allah bu soobee yàlla incha allah dinañ def teew cat gi bu soobee yàlla incha allah kon ñi delloo di am mbégte di am contentement si dalal bi nga xam te ne Mbàkke Balla dalal dañ ko fi nga xam te ne mooy diwaanu Kamal ndax boo xoolee sëriñ yi ñu bëri boo xoolee du ñu am temps bu mu am nii pour dalal ñu ko ñu bëri amuñu ko gannaaw bu mu jëlee temps bi yëpp jox ñu ko kon ñu lay sant bu baax a baax Mbàkke. alhamdulilah di ñaan nga yàgg fi lool te wér. alhamdulilah nga bëgg a yeggal liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko suñu borom yeggale. amiin barke Sëriñ Saliou Mbàkke. amiin tey nag bu ñu ñëwee ne ñun ñu nongo Sëriñ Saliou ñun suñu subtile bi nga xamante ne doomu Sëriñ Saliou Mbàkke di taw ci moom mu lañ ko tuddee. waaw ñëw fekk la fii. waaw dugg sa biir saal bii. waaw fekk fa ay image photo Sëriñ Saliou Mbàkke. ba ma dugg rek sama xel dafa daal. man ndeke taalibe Sëriñ Saliou Mbàkke laa seeta bu may ñëw xaw ma woon sax. Mbàkke dina sori ci la mu wax ci Xelkom noonu. waaw bi kàddu yi am solo trop macha allah kon dégg nañ ko noonu cant ak nga xamante ne mu ngi koy def le 14 le 13 décembre boo defee ñu si woo mbokki taalibe yëpp te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la te liggéey Sëriñ Tuubaa ñëpp la war Sëriñ Tuubaa ñëpp la woo kon Mbàkke kontaan nañu baax a baax jërëjëf di la gëm ba bàyyi di la sant nag di la ñaanal dëgg la saa borom defal la tawféex defal la kàttan allahumma di amiin ñaanal mbooleem képp koo xam ne yaa ngi si daan télé bi na partagé te abonné dëgg la Mbàkke di ñaan saa borom def jàmm ci réew mi defal leen jàmm ñu dem Xelkom ak jàmm te dikk ak jàmm di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi loolu tëwér jërëjëf allahumma amiin jërëjëf Mbàkke kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu